mbokki internet yi ngir ngeen di man di jot vidéo yi bayeko fi ci Mont Rolland TV da ngay bëss fi ñu bind s'abonné bo noppé tek ci cloche bi. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قائلا في محكم تنزيله يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. بقي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ginaaw buñu sante Yalla jullu ci nante ba sallallahu alaihi wasallam ñaan suñu borom defal ñu tayshir ak tawfiq ta defal len ko del su wañ ak yeen suñu jotaay buñu tuddé fiqous siyam tay di suñu ñentelu bind ñu and ci ak serigne buñu wax sayyid sabih ci téré buñu tuddé fiqous sunna bañu yëkëti jotaay ko rek ñong ko yekri ci hadithu abi khuraira bamuy wax ni yonte bi da waxon ni man sama ramadana imaman wa qtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi kep ko xamni wor na weru xor bamuy jeex ngem yalla ak yaakar ci yu tax mu def ko suñu borom dina la jéggel tay bakkar yi nga defoon tay nak ñu wara ñew ci ñu wax luñuy wax at-tarhibu min fitri fi ramadan danza yi nga xamni dok ci wéru ko tanganta taxul amna ko hadith buñuy jang ci lolu buñ ci ñëk jang moy hadith ibn abbas radiyallahu anhuma muni anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam qaal qura islami وقوائد الدين ثلاثة عليهن أسس الإسلام من ترك واحدة منهن فهو كافر حلال الدم شهادة أن لا إله إلا الله وصلاة المقطوبة وصوم رمضان رواه أبو يعلى وديلمي والسقف الذهبي الله ابن عباس نينا ينتي بنينا أرى إسلامي muni ponkay islam wala nga ni kenoy islam ak ponkay diine ñett la muni ñett yoy ne ci la islam taxaw ci lañ ko fondama kep ko xamni weddina rek lenn ci lolé ci ñett yoyé koku day nek kafir tour deretam day daldi dagan mu ci bu ci jitu moy nanguni yalla yalla moy shahadatu an la ilaha illallah nanguni yalla dongumu yalla gem ko nek jefugo doxlu ko wa salatul maqtuba nangu julli jurom gem ko diko def wa shawm ramadan aqwar weru qor kon ñetti yi kep ko xamni weddi nako rek muni tul sadra day dali dakam da ngay dali taxaw taxaway ku murdat hadith ñaarel ci buntu bi hadith abi hurayra lo muni anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qaal من أفطر يوما من رمضان في غير رحصة رحص الله له لم يقضي عنه صيام دهر كله وإن صامه رواه أبو داود وابن ماجه والترمذي أبو هريرة ينتي بلا وخني كيف كو خامني دوكنا بن بيس تي كور تا دوك بوبو مو دوك نغانتا تاخول دو لو خامني دنج كو ماي مانام نغانتا تاخول فيبرول دا دالوكو daf ko neex rek mu dok muy lolu bu don wor atmi yep du meuna fay bis boba kon kep ko xamni dok nga wewru koor ben jour rek ta fek yow den ko tay def ko lolu day dali taxaw taxaway jo xamni bakaru ju reey la mota ulama usalaf borom xam xam gi dañ don wax ni sax dok wewru koor ta fek febar taxul amo ben ngant mu neex rek nga def ko ñu ni lolu mo gëna tar njaalu
mo gëna tar naan sangara képp ko xamné def na loolu dañuy am njortu sax sa islam mom mën la jappé zindiq ko xamné dal ko gëmul dara la kon loolu moy buntu bi tay bu ñu ñëwaaté ñu dal li dik ci nan la wër di saxé manam nan lañuy jappé ni wër bi war nañ ko commencé wala sax na wër bi feñ na wala feñagul yu mel non wa lolou mo ci top bu ñëw inshallah ñu dal ci dugg ñaan suñu borom defal ñu tayshil ak tawfiq ta defal leen jere ngeen jëf assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh La chaîne de toute l'actualité nationale et internationale en temps réel.